wala gars yi di ma tàllal loxo nee nañ ma bu ma wax ay toj-toj. bu wax toj-toj boobu. waaw ndax gars yi tàllal loxo àndal. non tey du wax toj-toj mu domp la. tey du ma wax toj-toj. ok gars yi ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu ñi fi toog muy sunu papa yi ak sunu yaay yi di remercier waat tamit journaliste yi nga xam ne tey ñëw nañu wuy si ci woote bi pour ñu wax ci collectif bi wala ci mouvement bi man pour ma wax ci day yomb parce que j'étais là depuis le début mais dafa am ci loo xamante ni gis nañ ko sànq am na ko souligner mais pour man ba tey da ngeen di nekk di raay-raayal te bu fekkee ne dañuy ànd nawle dañuy ànd dañoo war a waxante dëgg ñu ngi dégg ñaari kuréel ñetti kuréel mais li ko indi lenn la rek lu dul ñoo xamante ni biñ ñëwee dañ leen yaatal parce que ku ci dem ci suñ première sortie ñoom biñ ñëwee dañoo ñëw en tant que ay invité ñoom ñoo ko waxal seen bopp biñ ñëwee en tant que ay invité ñu yaatal leen parce que ñun liñ jàpp mooy xeex Ousmane Sonko ci jaamu yàlla la bokk kon tey képp ku ñëw ne dañ ci boole dañ lay ubbil ba pare boo bëggee jiitu ñu jiital la parce que ñun amuñu problème mu feeñ télé wala amuñu problème pour nit ñi xam ñu dañoo nekkoon ci ginnaaw nag jiital ay nit bàyyi leen ak ay lépp muy benn erreur boo xamante ni ñun def nañ ko parce que wax naa ko zap wax naa ko lëjjidaay bu NFA waxtaan nañ ci parce que dama doon wax yow xatil sa problème mooy da ngeen di nekk ci benn affaire ba pare bàyyi ay nit yi ko doxal ma ne ko non affaire bi du problème positionnement benn combat la boo xam dañ koy xeex par principe ñëwuñu pour feeñ ñëwuñu pour dem kër ministre wala kër député ñëwuñu pour toog ànd ak kenn li ma ci gën a metti nag mooy dama dégg li tax ma ñëwaat parce que boo xoolee ma génnoon naa groupe bi dama ci am ku ma dégg mu toog mu ne rappel à l'ordre ñi ci nekk dafa am waa Pastef yi nekk seen ginnaaw wala ay infiltré lañ ñun depuis 2020 man ak samay moroom ñoo ngi woon fii resté toog entre temps kooku di wax ni ñun waa Pastef ñoo nekk suñu ginnaaw moom moo invité woon Sonko muy wax caisse noire dafa xaram moom moo doon insister nit ñi pour ñu génn moom moo nekkoon ci ay dérives yu ko yóbbu kaso yoo xamante ni nekkul woon ci norme ak la république kooku bu mënee dem tey toog naan ñee ay infiltré lañ te moom bu loi d'amnistie bi tëboon day dem wuyu ji parce que boobu ba léegi mu ngi toog di jéggalu ñun amuñ kenn ku ñuy jéggalu parce que musuñoo woo nit ci génnal xeex musuñoo woo nit ci kaay yàq kaay taal kaay toj kon ñun amuñu lu ñuy jéggalu loolu benn parenthèse la bu ñu doon wax comme te gars yi yu ci bëri bëgguñu ñu laal ko te dañ ci waroon wax parce que am na fii ay affaire yu bëri yu ci xew ñu xam ko toog noppi def jàll mais comme te yéen a préféré ne bu kenn wax mais dinaa ci wax benn rek boobu kooku laa koy kooku laay waxal kooku moom suñu première ci lancement bi ñu waree fay journalistes yaa ngi nii toog ñu jox leen seen pétition moom daa daw kooku daa daw journalistes yi li may xam nañ ko ñi fa nekkul ñu bëri daa daw nee na yorul jour boobu noonu ñun ñoo lijjanti ba jox ñu bëri mais am na ñoo xam jox ñu leen kon tey bu Assane Diouf génnee prison koo xam ba ñuy créé rappel à l'ordre yow yaa ngi kaso yow yaa mën a dem toog di wax ci turu rappel à l'ordre mais sa waay bu dee ñii ay nitu dëgg lañ na Sénégalais àtte ñun nag man parfois damay dégg gaay na ay dàq nañ kii dàquñu kenn ñoom la ñu ñëwaat bu ñu bëggee ñu bàyyi leen ñu jiite ko mais nag à des conditions boo defaree tiset jaay tiset loué siège dinañ la wax kaay leeral lii fu mu jóge léegi kaay leeral problème bi yëpp li ko indi def nañu ay organiser nañu parce que antis yow am na fu ma leen fekk ba ma coow fa tàng mu am coow ñu jël seeni oto daw comprends nga mais tey man je pense que boo organiser benn affaire mu réussir ñëpp di ko wax mais xanaa mérité na sax nga teg ñi ko sekkoon ñëpp nga ne leen kaay dañuy def évaluation mais ñu ne la kaay def évaluation nga génn groupe bi dem créer beneen groupe et li ci gën a reetaanlu mooy
naka la benn doom di juddoo am ñetti tour ci espace su 6 mois rappel à l'ordre la tuddoon 1 mois jékki-jékki tudd rappel à l'ordre officiel léegi jékki-jékki tudd rappel à l'ordre citoyen léegi mu ngi tudd rappel à l'ordre du peuple ba pare ñu jël seen logo def ci marteau ça veut dire que ay dóorkat lañ ñun dañuy dóor kon ba tey kon bàyyi ma ñëwaat léegi li may wax ci le 8 bi gouvernement bii fi nekk ak kii nu mu tuddati Manoumbe ñun le 8 ñu ngi lay xaar ci nga génneel ñu 94 milliards yi nga waxoon ni Mamour Diallo sàcc na ko Manoumbe le 8 ñu ngi lay xaar boo dajalee say xar nga wax ci 29 milliards yi nga waxoon ni rapport yaa ngi nii téye nga ko encore Manoumbe ñu ngi lay xaar 1000 milliards yi nga génne ko ñu ngi lay xaar tamit nga wax ci lii nga xamante ni mooy dette cachée bi nga indi ay preuve parce que mënoo jiiñ benn nit luubal plus de 1 an et quelques mois mënoo fexe ba indi preuve ñu ngi lay xaar tamit nga jox ñu dépenses yi nga xamante ni les dépenses de l'État yi nga xamante ni génnul ci rapport 3e trimestre bi man je pense que ni le 8 boo ñëwee taxaw amul lenn loo mën a teg ci loxo sénégalais yi parce que li nga diggee woon xam nañ solution amul da ngay soppi réew mi du soppeeku loolu yëpp xam nañ ko nu mu tuddati que caisse noire araamoon na bi nga nekk opposition mais bi nga toogee araamatul xam nañ ko d'accord liñ lay xaar mooy lépp loo xamante ni nii yow tey jii boo ko tegee ci loxo sénégalais yi ñun rappel à l'ordre ñu ànd ak yow bokk na ci dette cachée bi bokk na ci suñu rapport yi ngeen nëbb bokk na ci les dépenses de l'État yi nga xamante ni ñun xamuñu nan la état di dépenser suñuy dépense ngeen nëbb ko ci seen dernier rapport moom problème am mooy il peut personnaliser par exemple le pouvoir moom loolu mooy problème am son seul problème mooy dafa bëgg a personnaliser pouvoir bi lépp di tourner maanaam autour de lui moom boo xoolee bu ministre de la culture waree wax il faut mu déglu ko su jeunesse waree wax foog mu déglu ko su sport waree wax foog mu déglu ko li gën a garaaw dañuy wax ni dafa amoon benn xaalis boo xam ne ci pétrole bi dañ ko tuddee woon xaw ma fonds intergénérationnel dafa am nu mu waroon doxee tey ñu gis xaalis boobu am na boobu posé na ko jël nañ ko yóbbu ko présidence xaw ma jël na mais nañ génn ñu leeral ñu loolu nan la demee man je pense que ni tey jii nii fi ñu war a teg suñu tànk bokk na ci Ousmane Sonko wala ki topp ci Diomaye wala diwtiir wala Manoumbe ak nu mu mën a doon wëree ko lépp lu mu warul woon Macky Sall ñun waruñu ko ci may naada duñ ko may nafiñ bu mënee nag di jàpp nit ñi di tëj non ñooñu moom du ma leen kaasal ñoo xam ñoo doon taal tali bi ñoom li ñu sombi nañ ko naan buñ ko mënul naan ñu tuur ko seen problème la li mu bëgg a wax zap li mu bëgg a wax mooy Ousmane Sonko ci boppam moom dafa war a xam bëgg na mais mënul léegi bu fekkee ni yow bëgg nga te mënoo jarul jàppee da ngay démissionné amendooy lu mu la wax dafa leer naañ et puis man damay réitérer loolu bu fekkee da ngaa sonn ñun ñoo la gën a dee parce que ñun dañuy xëy bëri na ay jeunes yu war a xëy jox seen papa wala seen yaay ndékki mais amuñu ko dañuy préférer nelaw ba midi sax pour bañ a teel a yeewu demal ci foyer yi mère de famille yi ñoo yoroon kër yi mais instant yi maire yi ñëpp a dee da ngay gis maire boo xam ni 50 ans lay am mais day mel ni ko am 90 ans fay dem retraite nga jël par exemple ñaata nit dàq leen ñooñu seeni doom amuñu luñ fay yow ñu jox la suñu 9 milliards say jabar am ay privilèges say doom am ay privilèges bu ñuy jàngi si sunu avec l'argent du contribuable la ñuy passé dem jàngi ñëwaat après yow nga toog naan ñu da ngay sonn boo feebaree ay da booj naan da ngaa feebar lu suñu yoon sa feebar ñaata nit demal ci hôpital yi dafa am ñoo xam ne dañuy feebar mënuñ sax jënd ordonnance am na ñoo xamante ni dañuy feebar amuñu benn couverture amuñu ay indemnité amuñu tous yow ci te permet nga naan ñu da ngaa sonn boo sonnee nga dee ñun boo sonnee ñoo la gën a sonn et puis lenn sonnalu ñu lu dul
en tout cas noonu la demee en tout cas ñu ngi wax kër dof yi mooy waa côté bële mënuñ jógee ñëw prison jóge prison jelmaan bëgg ñu ñëw diñ jiite te fekke woo yow ñun dañuy organiser suñu yëpp bu leen neexee nag ngeen ñëw ñu accueillir leen ak bras ouvert ñu ànd liggéey bu leen Sénégal ñoree